professeur maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay sëñ Pape. tey nag garab gi ñëw bëgg a waxtaanee ak suñu ñuy suivre ci Sama Xalaat TV moom mooy Garga Mbossé. lañ bëggoon xam ndax xam na ay vertus ci wàllum médecine traditionnelle bu ko amee nan lañ koy mën a utiliser. sëñ Pape ñu ngi lay nuyu di la fay di nuyu ñi seetaan ñëpp. Garga Mbossé waxuma la ay vertus sur la médecine traditionnelle mais da koo bëri le maanaam mën nga ni garab goo xam ne lépp lay faj. maanaam mën nga ni lépp lay faj rek mu jeex ñu daj émission bi de maanaam ci waxin donc day nekk loo xamante ne dafa bëri ay njëriñ maanaam tey lu mel ni estomac nit ñi dañ ko ci faral di kii faj surtout nag dafa xaw a jafe Pape mais li ci ëpp nit ki bu amee lu mel ni c'est-à-dire li ñuy wax rek moyen moo ñu manqué bon su ma nee moo ñu manqué du man maay wax maa tax may wax mais Sénégal wala ñun nit ku ñuul ñoo tax ñuy wax. pays africain moom ñoo tax ñuy wax. mais tey bu doon tubaab yi mën nañ ko jël defar ko ba nga xamante ni da ngay am sunguf bi sungufu xob yi. xob boobu di am ndox noonu bu verte bi. moom loolu mooy xob bi. su ko defee boo ko amee sunguf day baax dafa mën a faj lu bari. goitre bi ñu doon waxtaanee sànq wax naa la ko mën na ci dara. bu fekkente ni tamit nit ki dafa am problème mu waxu wala baat wala gorge bi am ay problème yooyu aussi mën na ci dara moom it bu fekkee estomac la nit ki mën na ko am tamit def ko sunguf bu ko defee sunguf jël ko di ko utiliser ci infusion di ko naan moom it baax na ci estomac bu fekkente ni ci wàllu poumon ci wàllu asthme wala sëqat moom it nit ki bu koy am di ko utiliser baax na ci soit mu am ko wala mu am jus bi ñi nga xamante ne dañu amee prostate aussi baax na si ñoom bu ñu amee prostate mën nañu jël sunguf bi di ko utiliser di ko naan wala ñu def ko jus bu fekkente ni ndox mi la wala jus bi aussi baax na ci li ñuy wax les maladies de la peau les maladies de la peau bu ñu koy wax mooy loo xam ne ay góom la ci yaram lay nekk ci yaram bi feebaru der muy ay picc wala ay góom wala ay taab ak yu demee noonu donc yooyu aussi Garga Mbossé gi baax na ci surtout boo ko ci diw ak yu demee noonu donc bu fekkente ni sunguf bi la moom it baax na ci lu bari ci lu mel ni rhumatisme wala nga am jus bi baax na ci rhumatisme baax na ci góom ak yu demee noonu surtout sungufu doom bi du yomb nag moom it baax na mais da nga gis ni Pape lii problème bi mooy ni ñu ko waxee rek def ko sunguf mooy jafe léegi su fekkee nag dañuy nekk ci pays yoo xamante ni def ko sunguf day xaw a jafe wala def ko jus day xaw a jafe li ci tane mooy nit ki su ko amee di ko dagg maanaam def ko ay dagg-dagg bu amee doom bi noonu kii xob bi daf ko ay dagg-dagg parce que xob bi dafa nuroog loolu ñuy wax doom day mel ni doom bokkut ak doom bi doom bi dafa nekk lu xaw a ndaw nii te xonq nii mais xob bi mooy lu vert loolu am dégg su ko defee boo ko amee comme ñun amuñu yenn moyens yenn machines yi da nga koy jël daggate ko di ko baxal ko di ko naan soo ko baxalee nag ndox moom ngay jël di koy infuser di ko kii di ko baxal kon di ko naan baax na ci donc au lieu nit ki di ko def ay sunguf ak yooyu nga xam ne du mën a nekk parce que dafa bëri ndox donc day jël doom yi su jëlee daggate ko daf ko ci ndox baxal ko di ko naan donc baax na ci ay rhumatisme baax na ci ay ndoxu siti même yu demee noonu donc mos naa ko wax ci benn vidéo am na koo xamante ni defe naa livre la ci bind ñu tuddee ko docteur Nopal donc c'est-à-dire muy wane ay vertus yi nga xamante ni lépp estomac kii da koy faj te defe naa moom su ma jóomul histoire am mooy estomac la amoon faj ko ci après ci la commencé nag génnee livre boobu def ci ay recherche ci garab boobu mu nekk kon garab bu bari njëriñ Pape koo xamante ni li mën a faj bari na quoi moom Garga Mbossé d'accord kon professeur loolu am na solo am na vidéo bii di ñëw dañuy ñëw ci huile bi nga xam ni moom mooy bàyyeekoo ci Garga Mbossé moom lañ bëgg après ñi nga wax ñu ay njëriñam kon garabu Garga Mbossé day faj du garab rek goo xam ne daa sax ci àll bi nii waa lëjal nit ñi bu nit ñi dëkkul mu nekk fa bu nit ñi dëkk see dagg saan ni lakk voilà wala di ko ñage seen tool yi kese quoi am na ay njariñ te njariñ yooyu waxtaan nga seeg ñun ci wàllu wér-gu-yaram vidéo bi ñëw di nga ñëw ñun ci huile bi nga xamante ni huile booy jógee ci Garga Mbossé la beneen vidéo bi ciy topp tamit di nga ñu wax ci business bu ci nit mën a def voilà kon gars yi nañ suivre série de vidéo Garga Mbossé kon ñu ngi leen di jox rendez-vous vidéo bii di ñëw am dañuy waxtaane huile Garga Mbossé incha allah merci